lamb parce que ñu bëri dañoo yaakaar ni xam lamb mooy nga takk ngem bu béré déedéet mën nga takk ngem bu béré sax te doo xam lamb mais li yàgg ci njaw di njaw te ku bokk ci gétt gi naan ci meew mi kii ndaanaan la dëkk ba mu dëkk muy caaro yi nga xam ni fa la Modou Kane waree woon dajeek Abdourahmane Ndiaye Falang dëkk ba mu dëkk muy caaro yi nga xam ni fa la góor gi Papa Kane nekkoon dëkk ba mu dëkk muy caaro yi fa la Khadim Ndiaye nekkoon Baye Mandione Joos Khadim Ndiaye ba ci xale bii nga xam ne mooy champion du monde di rëg-rëg kii bu xamul lamb wax dëgg yàlla lan lay xam lamb rek lay xam tey nag ñu war a waxtaanee combat bu neex mu dox ci diggante ama neex ak xale bi nga xam ne nii moom mooy Talfa muy combat boo xam ne nii man combat der laa ko woowee combat der muy ama neex Talfa Mansour maa ngi lay nuyu di la ziar bu baax. waaw dina la ziar bu baax bàcc yow tamit kontaan na fi yow bu baax amaan mbégte pour partager yow émission bi parce que li may wax rek ku xam mooy mën a laaj parce que yow tamit da nga comme ma koy toujours da nga may laaj mais li nga may laaj souvent da nga may gën a xam yow moo tax souvent ni nga may laajee mooy yee yu bari ci man loolu ko parce que li nga may laaj xam ko bu baax parce que maîtriser nga lamb yow it te bëri nga xam nga daal loolu la. jërëjëf merci beaucoup Mansour bu baax a baax garab ci kaw lay fekkantee dañ koy faral di wax ama neex yàgg na ci làmb ndax daanaka génération ñoom Balla Gaye lañ daanaka ñoo xaw a bokk génération ndax génération su ma juumul ci 2006 2007 yi la ñëw ci làmb wala 2008 xale bii di Talfa yàggagul ci làmb mais góorgóorlu na ba dab ama neex loolu lan la mbër lan moo tax mbër des fois nekk ci làmb ba jig-jig koo xam ne ni daanaka bi mu bëree sax kee bëreegul mais kee bëri na fi mbapat ba bëree fi arène ba dab ko lan la luy faral di waral loolu bala ñu dugg ci combat bi. waaw bàcc li waral loolu mooy liggéey ba pare aussi. làmb ni mu tëddee léegi pour mbër mu ndaw ñëw dab mbër mu mag dafay yomb. parce que léegi donc làmb gars yi suñ koy tëggee duñ ko tëggee ci palmarès donc ci coow lañ koy tëggee loolu la quoi ama ne temps bi mu def ci làmb ak ñi mu bëreel ak champion yi mu bëreel yëpp pour man damay wax ne sax mérite pour bëri roi des arènes parce que liggéey na ko ci làmb parce que mbër mu néew ay defet la nag su ma doofu lu mu defe naa 4 defet la ma su ma jumul te bu mu jëm sax gis na ni mu demee moo ko Thiat Daouda Fall coow la ci am ak recours baag yooyu daanaka moo indi kii ba moo tax moom 4 defet mais à part loolu ay defetam bëriwul Talfa tamit nekk xale boo xam ne moom it ku làmb soxla la parce que avenir làmb la moom it liggéey ci làmb daanaka coowam boole kook coowam ak victoire bu rëy bi mu jigee mu boole kook ama neex ñu bëre donc loolu la quoi vraiment. kan mooy perte ci làmb jooju bu fekkee ni perte maa am na ci ñaari mbër yi. bon du mën a perte sax parce que ama neex daanaka sax moom mu daan mu ama neex bu daanu sax pour man pertul ci làmb. parce que liggéey na li mu war liggéey ci làmb. mais su perte di am Talfa bu daanu mooy perte. mooy perte quoi. ah bon ok ñu dugg ci biir làmb ji bu daanu day am Talfa bu daanu mooy pertement loolu dinañ ci xam dara bu ñu duggee ba ci biir incha allah ama neex est-ce que mu jël Talfa wala Talfa jël ama neex est-ce que du risque sax ci Talfa sax laay wax est-ce que mu jël tam ama neex du risque ci moom ak Talfa lan la mën a indil ama neex lan la war a mën a indil ama neex ba exploiter ko ba am ay résultats yu leer ci loolu lan bëre bi xeex bi doole ji wala. waaw day am doole ba pare indi doole ba pare. encore indi physique bu doy. est-ce que Talfa mën na indi doole ji ëpp ama neex. mën na fexe ba ëpp ama neex doole. non c'est normal parce que moo gën a jeune. bu dee dañuy xool ci yoon logique rek. moo gën a nekk xale. parce que xale buy bëri mag su sàgganee ba mag bi ëpp ko doole. pour man defet la ci moom loolu defet la des fois normalement donc loolu la quoi li mu war a indi Talfa li ama neex mu indi doole ba pare indi entraînement indi physique bu doy loolu la war a indi ba pare am lecture ci biir bëri bi ba pare. parce que ama neex mbër bu naqaree contrôler la. moo tax en général boo xoolee ay defetam sax xaw a néew. dafa naqaree contrôlé waaw du naanaan nu bërikat bu ñuy coow nag. mais dafa naqaree contrôlé. waaw parce que vitesse bi muy egsee sa kaw. parce que mën na la mépp ci suuf. jël la ci kaw. mën na la mépp ci kaw pare bëri ci suuf. soo xoolee ama neex bi muy daan Bébé Diène. xoolee jël bi mu ko daan. extraordinaire daf ko lambaatu ci suuf daan ko. extraordinaire mais soo xoolee bi muy daan kii booy bi tukki te mu dëkkoon Bawol. te dëkkoon Ngor. booy Bawol. xoolee jël bi mu ko daan xoolee bi muy daan Moussa Dioum ci kaw la ko jël sànni ko. jël yi dafay wuute ak ni mu lay daane ci suuf. parce que ni am na ni mu ëgsee sa kaw rek noonu lay bëree. noonu lay bëree waaw. kon Talfa daal gis nga ni dafa war a indi xeex bu tar. wala bëre lan la war a indi dugal ma ci Talfa. waaw lan la war a indil ama neex ndax daa war a xeex ak moom ba mu saf sàpp mu jàpp ko daan ko. wala dafa war a ñëw rek samp ama neex déclenché ñoom ñaar ñu ti sëqantee ngeen bu bëre. waaw ama neex dafa Talfa ci départ ama neex dafa ko war a freiné. soit mu freiné ko ak crochet wala mu freiné ko téye ko. te su ko téye sax naka téye bu wóor balaa. maanaam moom warul déglu ama neex nga bëgg wax quoi. waru ko déglu. non maanaam da koy freiné ba pare téye ko pare dóor ko ko. na fexe ba ama neex jël koom parce que ama neex du mbër bu ñeme na ma
parce que dañuy wax li ñu gis quoi. du mbër bu ñu xam ci xeex trop. mbër bu recevoir coup dañuy gis ne dañ xaw a jaxasoo ci lamb wala bu tëri moom du favoriser xeex trop mën na wax. mais ama neex du xeexkat. bu tax ñuy wax ci lamb. léegi nag moom li mu mënul loolu nga koy xañ ba pare indi yow li nga mën. muy xeex ba pare xañ ko teel a jàppante bi. loolu la quoi. ok ama neex lan lay mën a indil Talfa loo xam ne nii da koy indi rek ñu ni ama neex ñëw na. ama neex bi nu xamoon ñëw na lan lay indi lan. waaw moom neex da ngay wax ni mais pour nga indiloo ko leneen lu mu xamul day jafe. parce que li mu xam moom mu arbitre soufflé mu dem gauche dem droite reculer aspiré la nga ñëw mu ëgsi sa kaw ni mu ëgsee sa kaw nag noonu lay bëree. soit da lay jël ci kaw xarab la plaqué la wala mu jël la ci suuf rappel sa ñaari tànk dajale la daw ak yow. est-ce que tamit xale bu mel ni Talfa am doole toll ci diggu doole mu wóor na nga daw rek bëgg koo buub noonu. non du yomb te surtout sax mu xam yow li ngay bëree. parce que ama neex mbër la boo xam ne ñëpp xam nañ ne lii lay bëree. mooy sa kaw la egsi attaquant la ni mu ëgsee sa kaw nee naa leen noonu lay bëree. loolu la quoi. maanaam moom xamul sëqante quoi day ñëw bëree. li mu ëgsee sa kaw loolu lay bëree. xoolal bi muy daan Boy Niang. xoolal bi muy daan comment dirais Niang bu Ndaw. xoolal Niang bu Ndaw sax moo jëlee ama neex. waaw ama neex sax daanaka xaw na ma bett. parce que nee na ama neex li mu mën ci làmb dëgg. sogg bi da koy nëpp. mais nag ama neex mën recevoir. loolu la quoi. ok moo tax mbër bu mën a bëri la. ok mais xeex bi. bu fekkoon ni xale bii di Talfa dafa ñëw rek samp jaaga. fas yéene xeex ak ama neex. est-ce que ama neex dina avantage wu foofu. non du avantage ama neex du xeexkat. du mbër buy xeex. bu booy bi tëjee béréb bi xeex ak moom du avantage am. du xeex même boo xoolee ku mu dóor bébé Diène sax. ama neex dafa tàllal loxo bi mu dal bébé Diène sax. mais jugul woon sax pour dóor bébé Diène. ok daa bëggoon garde bi jóg. waaw daf ko doon dóor ni tàllal loxo bi rek mu dal bébé Diène. jël na ku ama neex mais daf ko tàllal rek parce que du xeexkat. ok loolu la quoi. waaw moo tax xeex bi booy xool Talfa moo ci ëpp avantage. ci benn côté mais dafay fekk nag mu mën a contrôler waa ji bu see ci kawam. waaw contrôler ko téye ko ba pare jëm ko charger ay hyperkill jëm ko dóor. mais est-ce que Talfa mën na dékku vitesse ama neex dafa am vitesse de. non mais vitesse bu garaaw la am. moom laa la wax nee naa la comme ouragan. xam nga nee naa la sànq ni mu ëgsee sa kaw moom noonu lay bëree. ni soit day lay jël ci kaw bëri yow ci suuf. wala mu jëlee ci suuf bëri yow ci kaw noonu lay def wala des fois mu def double renversement de jambe. maanaam dajale sa ñaari tànk daw ak yow wala mu plaqué la dàqal daw ak yow. ok ban fort la Talfa am boo xam ne nii tey. lamb jëpp nangul nañ ni lii fortu Talfa la. fortu Talfa mooy xam nga Talfa dafa mën bëri jàpp ngemb. daf ko mën ba pare nag pourtant sax Talfa mbër buy song la. mbër buy song la mais nag mbër mu ëppal la nag. da nga ci boole waale loolu. mbër mu ëppal la c'est-à-dire teeyul quoi. waaw teeyul dafa teeyul. waaw boo xoolee moom ndax bi muy bëreeg doguma la bi muy bëreeg xale géejawaay bi damay fàtte xale géejawaay bi. pas Youssou Ndour. non pas Youssou Ndour sax. beneen xale bi nekkoon écurie Mor Fadam. bëri na ak Youssou Ndour bi muy bëreeg moom. bëri na ak ma xool bëri na ak comment dirais Pokola bëri na ak booy bi nekk géejawaay daal. booy bu njool bi Mbaye Tine. Mbaye Tine bi muy bëreeg Mbaye Tine 2. malgré que moo daan. mais ci ëppal la daane. waaw parce que ni mu enchaîné. moo daan mais dafa ëppal mu ngi soog a parce que Mbaye Tine bu fekkoon ni am na lecture combat bi. du demee noonu combat bi du demee noonu. mais moom dafa ëppal Mbaye Tine gën koo ëppal ñoom ñaar ñuy téele ba mu daan ko. waaw parce que tamit booy xool âge moo xaw a moo joué foofu. ok encore tamit. Mbaye Tine dafa xaw a perte ay repères ci combat bi. ok parce que dafa gëjoon a bëre quoi. mbër bu mën a bëre côté la benn côté la. gis naa mu daan dóor gars yi deuxième pied. des fois mu lonk la dem ak yow. mais dafa mel ni daf ko réer parce que dem na ba am ko ci Talfa mi mën ko exploiter. parce que loolu manque de compétition daf koy wane. encore tamit mbër yi des fois suñu ëgsee si benn côté. day dem ba day mel ni dañuy découragé ci làmb. duñu entraîné normalement duñu lii loolu moo xañ Mbaye Tine ci combat bi. mais amoon na ato pour daan Talfa. ama neex lan nga gis ni boo xam ne nii saa yoo ko indee ci làmb rek da ngay gis ni moom ndamam day daal teew lan. ndamam day teew lan nga xam ne nii gis nga ni ama neex saa yu defee ci làmb lii làmb rek saa yu ko defee ci làmb rek am na victoire. mooy mu ñëw ëg say tànk dal ci ba pare am ko normal. moom daal di daan loolu bu sax maanaam mu song la nga échec yombul quoi. waaw parce que maanaam macha allah mais ama neex kaw gi cër yi loxo yi dafa gudd. dafa jot macha allah. dafa gudd moo tax gars yi macha allah mais comme ci yóotu. bu la daxee ak plaquage wala mu daw dajale si ñaari tànk lay daan loolu ay forum la. mais sànq dégg naa nga ni bu jëlee coup rek làmb mu xaw a yàqu de. waaw mais du mbër bu tàng ama neex booy xool damay wax na seen ñemewul xeex. ñemewu ko parce que dañuy wax rek li ñu gis ci làmb. effectivement ama neex mu samp jaaga ci làmb xeex bu métti def ar ñëwaat musuma ko gis de du ko fa xaar te combat yi mu jël ko yëpp làmbam day yàqu. du ko fa xaar combat yi mu jël ko yëpp làmbam day yàqu ñu war a dem ci beneen combat boo xam ne ni nag combat der laa koy woowee. muy xale bi nga xam ne ni moom mooy Fils de Balla ak Caatu Yoof xale bi nga xam ne moom la ñuy woowee Poutine. Caatu Yoof nga xam ne nii xale yi mu dajeel yëpp genn wàll gi ku mu ci dóor da lay bu la dóoree du gestu da lay dóor rek wan la ginnaaw. combat boobu boo ma ko doon tojal tey Fils de Balla ak Caatu Yoof loo may wax. ci ku may njëkkee. ñëwal ci Caatu Yoof. Caatu Yoof. gis nga attaque bi mu yor amul benn mbër bu ko yor fii Sénégal. attaque am waaw kay moom laa la expliqué xam nga dafa am attaque sur le côté am attaque direct. mais soo seetloo Caatu Yoff suy attaqué damay wax ne ay loxoom dafa déggoog ay tànkam
maa ngi dégg gars yi naan tànk yi day jaxasoo déedéet loolu. c'est-à-dire moom mën na teg pied gauche mais suy dóor si droite am il faut mu def changement de pied pour dóor la. il faut mu def rotation changement de pied quoi. pour dóor la loolu da koy def. c'est-à-dire du taxaw sur place dóor la direct ba pare dóor la cross du ko def. il faut mu def changement de pied. te loolu lu jafe la ci mbër bu koy def. waaw bëriwul ñu ma ko parce que li tax mooy. dama gis mu teg pied gauche. dàq kii comment dire doomu tàngu. xeex ak moom. ba pare bi ñu koy dóor si cross droite dafa changé pied. léegi nag doomu tàngu gis ko daw son ko ci droite bi. mu dëpp ko. xam nga loolu dafa jafe. maanaam teg pied bi di xeex ba pare boo tee changé bu la songee nga bëri. mu def rotation. waaw ba pare attaque bi mu yor. c'est-à-dire moom dalay dafa agressif. dafa agressif. mais gis nañu moom léegi dafa privilégié xeex bi ba nga xam ni. souvent ku muy dajeel sax xeex bi lañ lay njëkk a moytuloo ci moom. waaw bu xasee ba explosif. xam nga pourtant booy bi muy door a commencé bëri daaw ma ko gis muy xeex lu bëri. mais dafa commencé daa ñam xeex bi rek dem ba mujj gi gars yi sax di bàyyiloo adversaire am yëpp xeex bi. waaw parce que xam nga làmb ji moom boo indee xeex bu jaaxal gars yi il faut ñu lay moytuloo xeex bi. mbër bu ñeme xeex la mais tamit mbër bu mën a xeex la mbër bu naqari contrôler ci xeex la. li man maa la ko wax. moom Caatu Yoff dafa naqari contrôler ci xeex parce que sem bi muy xeexee la. ñaari tànkam yooyu boo xool buy xeex pied bi muy teg mën na ko def changement ci biir xeex bi. indi beneen pied te boo ko songee ci ñaari pied mën na ci bëre te loolu dafa jafe. loolu ndaanaan a koy def. Fils de Balla. Fils de Balla dafa Caatu Yoff sax dafa war a waaw ñëw du ma sax Fils de Balla mbër bu am avantage ci biir jàppante bëri la. bien vrai que du mbëru xeexkat trop. am na ay coups hasard yu muy sànni mais moom it damay gis ne amul garde te saa wu jëlee ko damay gis mu def wane loo xamante ni man bëgguma ko ci mbër. soit day jébbal wala lambam jaxasoo wala mu daw jéggi wala mu daw won la ginnaaw wala genre yooyu. bëri na lu mu koy def gis naa mu dal ko contre Lac Rose gis naa mu dal ko contre Boursine. te yooyu bëgguma ko ci mbër war nga mën a jël ku taxaw. même bu dee da nga jël coup bi sax man nga war a taxaw contrôler sa adversaire. mais chroniqueurs yi mel ni yow yeneen chroniqueurs yi may faral di déglu nee nañu Caatu Yoff bu ko Fils de Balla takkee na seet fu nooy daanu fa mais Fils de Balla aussi bu jëlee ku Caatu Yoff moom it suuf rek la jëm loolu na naqaree mucc de. non Caatu Yoff moom takk sax du fa am. maa la wax lii man kay leneen laay moytuloo Caatu Yoff. mooy loxo droite Fils de Balla dugg ci ngembam. loxo droite Fils de Balla mu yor ko ci ngembu Caatu Yoff. waaw téye bu pare ndengeñ loolu dama koy moytuloo. mën na ko wiite. mën na ko def. waaw déet li ngay moytuloo foofu léegi la man danger moo fa mën a am. waaw parce que daf ko mane daf ko foore. saa bu ko defee. yaa ngi fàttali combat Issa Pouye Tapha Tine. waaw yaa ngi fàttali combat Eumeu Sène Bombardier bu mujj bi fii. waaw daa tee ci dënnu ngemb la. waaw fàq ko. def rotation fi Eumeu Sène taxawoon fa la Bombardier dóore 4 appuis. léegi nag Fils de Balla day bëri xeeti bëri bu loxo droitam jàppee noonu la lay def. Issa Pouye Tapha Tine it Issa daa tee ci dënnu ngemb la. waaw tiq tànk ba ci biir jéggi ko. très bien mu ngi noonu yoo xam yow moo tax naan nga yàgg na mooy laaj mu ngi noonu c'est que day bëri xeetu bëri yooyu moom Fils de Balla. moo tax loolu laay moytuloo Caatu Yoff mais nag Caatu Yoff tamit dafa war a fexe ba moom it mu suuxal Fils de Balla ci biiram maanaam bu amul coup bi sax naka suuxal faxat mu pëtaxal ko ci biiram faxat ko parce que waa ji bu ñëwee ci kanam day rëpp loolu gis naa ko daal ci combat bi danger la ci xeex bu ñu xeexee kan la avantage bi moom Caatu Yoff la bu ñu xeexee moo avantage bu ñu contacté jàppante bu ñu contacté Caatu Yoff mën na bëri ci jàppante de mën na ko trop léegi boo doon indi qualité bëre yi kan nga yaakaar ni moo dàq bëre ci ñoom ñaar Caatu Yoff moo dàq bëri Caatu Yoff moo dàq bëre ci li ñu waneegum waaw doole bon normalement Fils de Balla moo ëpp taxawaay tuuti moo gën a kii mais physique mag si Caatu Yoff pour nga athlète ci doole jamono ji il faut ñu dalante ma xool waaw mais xam naa ne Caatu Yoff physique bi ma gis mu yor ko ak gabarit bi ma gis ak doole ji ma gis nii si moom mënu ma nangu ne Fils de Balla moo ko ëpp doole mënu nangu Fils de Balla ëpp doole Caatu Yoff non mënu ma ko kon c'est-à-dire ñaari mbër yoo xam ne 50-50 ci doole waaw 50-50 mais bu dee weccitu bëre Caatu Yoff moo ëpp bëri Fils de Balla non Caatu Yoff moo ëpp bëri Fils de Balla bëri Caatu Yoff moo ëpp bëri si Fils de Balla parce que songu nañ ko mu bëri ci tànk daan jëli na daan épingle na kii nu mu tudd sax mbëru rako Tafatin bi Njaay Tine gis nga jënd bi mu ko daan waaw daa téye ci pegg ngemb yooyu di ko kott bëri na ci Njaay Tine di ko delloo mu saaw ko bëri na deuxième pied mbot def na lu ne ci bëri recevoir na daan jëli na daan mais est-ce que moom it yaakaaroon ni dafay xaw a focaliser wu ci xeex bi loolu ba mën nañ ko sàcc ndax gis naa combat am ak xaleb yaraax bi Caatu Yaraax Caatu Yaraax da koo tooñ mu yëkkati garde bi ba garde bi jug lu bëri booy bi wàcc ndànk plaqué ko kooku dafa yeewu Caatu Yaraax c'est-à-dire gis nga mbër bu yeewu ci li ñuy wax bëri ne c'est l'intelligence en mouvement effectivement dafa ko xam dafa am lecture ci adversaire am mbër bu intelligent la parce que bi muy dem noonu mu daane Caatu Yoff loolu la dem defi daan mooy li ma la sànq ci combat bi mën a analyser am na combat da ngay toog nga ne man lii laay def daan ko du ma fa lii laay def daan ko lii laay def ma def lii ma daan ko loolu la indi ok loolu la indi gis nga ko sawaay toj nag laal na ci dinañ ci ñëwaat ci combat yooyu incha allah muy ama neex
Talfa Caatu Yoff Fils de Balla muy combat yoo xam ne nii yaakaar naa ni ñaari combat yooyu bu jeexee bii jeex vainqueur yi mën nañoo daje ñi nga xam ne dañoo am defet daje de. waaw ñaar ñi ku daan fii mën nañoo daje fee de wala. non Caatu Yoff su fekkee génn na ci combat ko mu bëri ñaar ñee. non parce que nag parcours bi mu def ci at yi ñu weesu nii. non gëm naa ne su fekkee génn na ak ndam ci Fils de Balla. no dafa bëri ñi ne ci kaw. loolu moo logique quoi. loolu dafay dem ci kaw. waaw Fils de Balla bu ko Caatu Yoff daanee dina sol ndox de xanaa. waaw dina ko perte loolu bari nag. dina ko perte loolu bari parce que. mais Caatu Yoff it bu ko Fils de Balla daanee. ñoom ñaar defet baaxut interdit ci kenn. defet interdit ci ñoom ñaar ñëpp waaw baaxut ci kenn. jërëjëf defet interdit ci kenn ndaanaan bi moo ko wax muy Mansour yaakaar naa ni li ma leen wax moo ci nekk rek dee leen topp émission yi di ko seetaan ba mu jeex bu combat bi jeexee ngeen ñëw toppaat émission bi di ko seetaanal benn par benn li mu leen wax ci biir émission bi combat ba bu jotee ci kàttanu yàlla noonu lay demee ndax wax naa la ko sànq sama introduction lu yàgg ci njaw di njaw ndaanaan la nee naa la dëkk ba mu dëkk nit mënu faa dëkk di doon cuune dëkk ba mu yeewoo nit mënu faa yeewoo di doon cuune tefes ga mu yeewoo mbër yàgg na faa yeewoo dem këpp reerub dëkk ba mu jëm delsi nee naa la dëkk boo xam ne fa la Moodu Kan daan ware dëkk ba mu dëkk fa la Papa Kan daan ware dëkk ba mu dëkk fa la Xaadim Njaay daan ware ba ci Baye Mandione ba ci xale bii tey nga xam ne mooy champion du monde muy rëg-rëg mais dëkk boobu nit mënu faa dëkk di doon cuune Mansour. te bul fàtte ne rëg-rëg moom tëgg naa ko mbapat. yow mii. waaw tëgg naa ko mbapat. ah Tiwa li lay wax. boole ko ak suma rakk suma xarit Baye Mandione Junior muy Pape bi ñoom ñaar. waaw maa ko mujjee tëgg moo tax caari go fu nga dugg foofu nga dugg noonu. damay sawar pour am lu ma expliquer tuuti que. Ahmed Dem. di le grand champion. Ahmed Dem. dafa ànd ak Bamako. ñoom ñaar ñu war a tëgg làmb ju rëy le 10 janvier. loolu nag ñu ciy oo population Thiaroye rawatina banlieue bi yëpp ñu ñëw. parce que ñaar lan ñoo xam ne li ñuy def. dañ koy def Ahmed Dem champion. Ahmed Dem champion. bu mag mën a bëre ndaanaan ku lu fadrin mu mën a bëre. muy noonu. mu ànd ceeg Bamako doomu ndayam ñoom ñaar. ñu bëgg a suqali mbapatu Thiaroye yi. woo ci tëgg làmb ju rëy le 10 janvier. 10 janvier le 10 janvier. incha allah donc léegi le 10 janvier boobu. moom laay xool nii. adversaire yi ñu war ci bëri ñoom ñaar ñu ci au population Thiaroye yëpp rawatina waa banlieue bi rawatina Sénégal. di wax tamit mbëri fay ñëw. ñu ñëw ak discipline xam nañu. mbapat nommé la wala mbapat teg noonu. mbapat nommé la. nommé la. mu nekk mbapat boo xam ne tey. ñu ngi ciy oo ñëpp. pour ñu ñëw. ñoom dañu bëgg a suxal lambi Thiaroye bëgg jàppale mbëru Thiaroye bëgg jàppale boo yi nga xam ne ñu ngi bëre. ñu ñëw ak discipline xam ne lamb fo agréé la. ñu defe ko noonu la bu gënee jege si nañ ci gën a wax incha allah. xale yi ñoom ñoo war a kii ndax vraiment mbapat lu raar la léegi ci koñ yi bu njëkk quartier yi da daan am mbapatu booy bambara nga ñëw mbapatu fiiñ mi boo ñëwee fi mbapatu puy de wala mu daawatin nga dem Thiaroye Maxtu Mbergane nga dem Géejawaay mbapatu Pikine loolu boo xoolee champion yi tey actuellement yi fi nekk di bëre foofu lañ defee apprentissage léegi nag mbapat amatul bu ngeen amee occasion wu nag ku mel ni Ahmed Dem nekk ci benn koñ organiser fa mbapat da ngeen a war a ànd ak discipline ànd ak yar ak teggin ñëw seetaan si ko te xam ni mu ngi produire ay champion yoo xam ne boo lëgee dinañ fa mën na champion yu ko raw moom mën na fa génne Mansour. waaw mu ngi noonu kon loolu dëgg la mbapat dafa sax. parce que nag mbapat comme ni ko Thione Seck di woowee rek mbapat mooy nawetaanu mbër. waaw mu ngi noonu nawetaanu mbër moo gis mu dégg daal yi. ci mbapat la génne. te dañoo jël ñaari mbër yu mag. muy Kool bu Zap ak Caatu Ñagas. mais Kool bu Zap man dégg naa turam ci arène bi wala. Kool bu Zap mu ngi noonu moom la jël kooku mbër mu mag moom lañ jël boole leen ñoom ñaar. ñu nekk ñaari champion yu mag kon ñu ci oo ñëpp li nga wax ci mbapat nag léegi. mbapat dafa moo ci la mbër daan génnee. ci la champion daan génnee. xam nga léegi mbapat nooy moo am moo tax boo gisee léegi ku nekk naan indi naa 30 drapeau dafa yomb mais mbapat da nga daan bëri lu mat 10 mbër soog ak si final. ci benn saako ceeb ci lu leer wala da nga daan ëpp. donc léegi loolu moom manqué moo tax mbapat daal vraiment manqué na daal ci lamb. même mbër yi fi nekk sax daanaka léegi parce que da ngay xam benn xale boo xam day bëri ñaari combat arène nationale rek jommale boppam mbapat man Moustapha Gueye seetaan naa ko mu bëree ba bëree grand combat di bëree mbapat Boy Niang 1 seetaan naa ko mu bëree ba bëree grand combat di bëree mbapat. dinaa la wax roi des arènes bi nekkoon roi des arènes bi bëri mbapat dinaa la ko mos a wax ci émission kan la wax la ko mu bëril roi des arènes bi moo xam ne nii dañoo na bëri mbapat ci bi mu diri doonee roi des arènes waaw dem na bëri mbapat kooku dañ koy bëril émission dinaa la ko wax wax la ko mu bëril wax la xewoon ci mbapat ma parce que su ma ko teelee wax dinañ ci wax te di nga am sens loolu ñu wax la ko kon gars yi lu ma yàgg nañ ci la roi des arènes boo xam ne dem na bëri mbapat ci diggu roi des arènes moom bi mu nekkee roi des arènes bëri mbapat sa waay xoolal moo leen dig loolu waaw émission boobu bala moo ñëw dama koy publicité ñëpp toog di ko xaar ma def ko en direct def introduction émission bi tegal ko micro bi dem toog fële génn ci ndax li muy wax nii beneen affaire la. te li ma ci gën a neex mooy comme bëre loolu mu ngi fi ba léegi ñoom ñaar kenn yal nañu fi yàlla bàyyi. nga dem dëkk leen micro duñ ko weddi te mosoo dégg ko la wax loolu. ah bon. waaw cey ji wax lii cey ji ne làmb ji. parce que lii sax xam nga dem. cey ji ne làmb ji. barke Rasoul laay meilleur chroniqueur
incha allahu rabbi 2026 bi Mansour bu bokkul ku bokk ma dagg sa loxo. te dama bëgg man li may wax dama koy déclarer bu fekkee xam nga ñun ñoo koy tànn xam nga waa Lutte TV xaw ma ñan la. mais nañu dem suivre ñëpp seen vidéo ñu xool. ak combat yi. non meilleur chroniqueur moom ni ñu koy tànnee baaxul parce que léegi gis naa. benn télé wala benn structure mooy ñëw tànn meilleur chroniqueur am dem fële ci benn hôtel tëju fa ni diw mooy meilleur chroniqueur. wala meilleur lutteur. keneen tànn ko mais. am na ñu koy waaj ñoo xam ne nii. ñooñu kenn gënu leen ca yaayoo te kun ko tànn état bi sax presque moo leen di délégué. te bu soobee suñu borom di nga ci bokk ndax li ngay décortiquer nii du question que liñ toog man ak yow de. bu fekkoon ci beneen chaîne nga koy décortiquer man nangul la ko rawatina man ak yow ñu toog ndax man kenn mënu maa nax ci làmb. te dama bëgg. xam nga li may sonal li ma la wax sànq ne la vidéo yu bëri ma chronique bu ñu paree. dañ naan ndax après combat bi la dama bëgg ñi koy noté. ñu dem xooli vidéo yi ban date gis naa sax des fois ma dugal ko sama page TikTok ñu naan da ngeen di bàyyi ba après combat ngeen door dugal vidéo yi danoo xamul wallaay xamuñu. dee leen suivre émission yi ndax après combat la wala déet. voilà jërë ngeen jëf mbokk yi ñu ngi leen di jox dig daje ba beneen yoon incha allah ak grand chroniqueur Mansour Beye ñu bàyyi ko xel incha allah bàyyi xel chaîne bi di BF1 TV jërë ngeen jëf lu neex sénégalais yi ci la ñuy dox merci beaucoup Mansour.